ci gaal bu ndaw bi pour ñu yóbbu ñu ci gaal bu mag bi rek foofu noonu rek garaaw non foofu noonu rek beneen affaire la quoi. Issa nee na foofu garaaw na. waaw foofu moom tiit naa. foofu moom tiitaange boo xam ne nii man mosuma dugg gaal maam bu dul Gàmbi gii may dem fii yenn saa yi. di xam ma rek business bi jéggi bag beeg te loolu du yàgg sax nga wàccaat. mais loo xam ne maam def nga ko 3 jours ci biir ndox mi di fanaan di xëy di yendu. waaw asalaamaaleykum mbokku internet Légende TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal di képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan télé bi di Légende TV rek ñu ngi lay jaajëfal. defoon nañ ko démb te ñu nar ko defaat ci beneen doomi Ngunjaan bi nga xamante ne ndeysaan dafa jëloon gaal gi bugg a dem fi nga xamante ne mooy Europe loolu aussi comme ni ma ko waxee démb rek nekk ni phénomène bi nga xamante ne dafa xew temps yi am na ay doomu Sénégal yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi si ñàkk seen bakkan ñeen ñi aussi ñu ngi dem ñu ngi egg bi mu amee loolu moo waral aussi mu am ay doomu Ngunjaan yi nga xamante ne dañoo jëloon seen bagage préparé wu dugg si gaal gi yàlla dogal aussi ñu retourné leen avant ñuy egg ñu jëloon si ki nga xamante ne mooy Issa Dione dem te aussi ñu jëlaat keneen ki nga xamante ne mooy frère am bi nga xamante ne moom la àndaloon muy Xaadim ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw bismillah asalaamualeykum moo di ñëw lay siyaare bu baax a baax di sa wàccuwaay leen sant bu baax a baax yéen waa Ngunjaan di leen jaajëfal yéen nga xam ne maanaam yéen a yor Légende TV de Ngunjaan ñu leen di encouragé bu baax a baax gis nañ seen liggéey ci réew mi vraiment sant nañ leen bu baax a baax ndax maanaam mën naa ne Ngunjaan développé na mais buñ demee bu am lii nga xam ne maanaam mooy ku am yenn difficulté yi maanaam nit ñi mën a ñëw taxaw ak yow di wax maanaam ñu lay dugal ci réseaux sociaux yi rek mën nañu ne sant na la kon avancement muy am di leen sant bu baax di sant waa Ngunjaan yëpp waaw Xaadim ginnaaw bu ñu jógee foofu Xaadim ñu xamee la nga nekk taximan di liggéey bu am solo fii nga xamante ne mooy Dakar waaw ñu toog ba ay jëni jamono ñu gis ne ñu dégg ne Xaadim dafa dem si gaal mu nekk ci coow yàlla dogal bi nga demee ñu retourné leen te loolu di nga jëkki rek mu ñëw sa xel wala lan moo xew ba nga décidé ne da ngay dem ci gaal waaw fi mu ne nii li ma taxoon a dugg ci gaal yi maanaam ñëpp xam nañ ko ci li ma la mën a wax ndax réew bi métti na méttiwaay boo xam ne nii xëy na maanaam boo nee méttiwul ci yow rek xëy na li jàpp naa ne yow doo responsable wala maanaam amoo li la war mais ku am li la war dégg xam li la war ngaa xamal sa bopp réew mi fi ñu toll nii barke Seexul Xadim métti na méttiwaay boo xam ne yow da ngay liggéey taxi wàccaale 10 000 francs am soxla 20 000 da ngay liggéey wàcc am soxla 10 000 francs xam nga am wàccaale 10 000 francs yi nga moom a sa poche ñu woo wala ne la soxla 20 000 moo la fi xaar mu méttiwaay boo xam ne ni jéggi na doyo moo taxoon ñu risque ne xëy na lu ñuy wax Barça wala Barça ñu jéemoon a def suñu dund maanaam ñu jéem a laayaf ne xaaral ñu jéem a defi loolu waaw buñ demee nag yàlla suñu borom moo def li gën mais jëloon nañ décision bi te aussi it maanaam dem nañ ba def nañ 3 jours ci ndox mi moo xam ne yaakaaroon naa maanaam affaire marine wala leneen sax dootuñu dab ci yoon beeg ñoom seen waaye nag jaam beeg pexem yàlla ak dogal ndax am na ñoo xam ne maanaam dem nañ ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom jégal leen yërëm leen xare leen àjjana ñoom seen bakkan des fa kon yow mi nga xam ne boo amee mbokk mu demoon ba foofu retourné waat yow santal yàlla da ngay xam ne maanaam loolu moo gën ndax ñi faatu ci ndox mi yëpp gënoo leen gënuñu la yàlla suñu borom moo dogalee noonu te yàlla suñu borom dafa bind maanaam doomu aadama bu ne fi ngay faatoo man bu ma warul faatu ci ndox doomu aadama mënu si dara bu ma doon dugg ci ndox mi fii ba ginnaaw suba sax doon faatu kon foofu ñu ngi ciy sant yàlla comme indiwaat nañ ak suñu bakkan ci seen dem bi laay wax am na ñi nga xamante ne ñu bëri métti na leen ndax ñoom dañoo am ay cofeel si yéen cofeel boobu ñu am nag ba tax na bi ngeen demee dafa nekkoon parce que rumeur yi bëri woon nañ ñi ne nañ seen gaal gi xaar na et cetera loolu naka nga ko dundee bi nga ñibbisee non franchement man li ma wax sama yaay keroog rek ma ne ko yaay maam fi mu ne nii yàlla xam na ne doomu Ngunjaan man gisuma ci man personnellement mën naa ne xëy na nag mën naa ne ñàkkum ay noonu mais man bi ma ne maanaam am naa ay nit rek jàpp naa ne man ñi ma gën a bëgg ñoo fuuf ñoo xam ne maanaam ñooy sama noonu ndax yàlla suñu borom daf ma jagleel loo xam ne maanaam ku ne Xaadim jaaraat maanaam ñëpp xam nañ ko sama tur egg na foo xam ne man egguma foofu defuma ko nag yàlla suñu borom moo ko def yàlla suñu borom mooy xool nit mu doon loo xam ne moom la ko war a jagleel mu jagleel ko mënoo si dara yaa ngi dégg li ma la wax moo tax ma ne sama yaay kenn bañul kenn ndax maanaam ñoo xam ne
dañuy tibb seen xol maanaam nga dem ci ndox mi ñu toog ay 3 heures du matin di julli di la ñaanal ñii di génn ay xaalis ay sarax ñii di dugg fu ne ci maaraay di xool ndax yaa ngi dundam déet loolu bi ma ñëwee nag marqué waaye boo xam ne ni bu ma toogee dama jàppoon ne Khadim Diarra melul noonu am na ñoo xam ne seqoo ak ñoom maanaam relation mais dañuy toog di la waatal ci li ñu yaakaar ci àdduna dañ doon toog di xaaju guddi di julli di la ñaanal ñii di wér dañuy def lépp moo tax ma doon def ci lu baax man dama koy gën a yokk ndax jàpp naa doomu Ngunjaan kenn bañul sa morom maanaam nit ki jikko bi ngay bañ jikko rek la ñuy bañee nit mais doomu aadama bu ne boo ko gisee rek da nga ko war a def ni sa bopp te wallahi sama dem bi laa gën a xamee ne man Khadim Diarra yàlla suñu borom am na lim ko may sant naa ci yàlla bu baax a baax ndax defuma ko nag waaw parce que ñu bëri ñu ma doon wax c'est barki démb demal jëri Khadim ñu mën a xam ci moom dara demal jëri Khadim waaw Khadim Bamba de mu ngi nii waaw man xëy na loolu mën naa ne loolu sama baay yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm maanaam comité rural bu Ngunjaan boo taxoon ne Jungel mooy baayam dañ lay naan loolu la mën a mel man aw ma daray ki ñaan man fa ma fekk ci nit ñi kaf ak ree jàmm ak salaam dëgg la xëy na nag ci liñ mën a wax am na yoo xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama yàlla suñu borom moo koy nama ci nit ki rek def ko mais man aw ma dara loo xam ne ni day tax maanaam nit ñi jël sama tur Khadim Diarra yàllaa ko def ci man baax la rek waa Khadim ñu dugg si dem bi naka la demee fan ngeen préparé wu ba dem ci géej gi dem gi de mu ngi jógee ñu ngi nekkee Dakar fii ma doon recherché loolu noonu jamono yaa 6 mois dernier maam dama amoon benn gaan bu ñëkkoon fii waroon ñoo yóbbu gaan bi nag di ma laaj maam 700000 pour ma jox ko te gaan bi fekk na maanaam dafa bokk ci gaal bi dafa bokk ci gaal bi ba pare bëgg a jëlaat sama 200000 ndax gaal bi 500000 lañ koy fay te yàlla suñu borom nag dogal na gaal boobu egg na mais kooku ñëw na ba sama néeg bi ba ñu toog boobu maa ngi 650000 fii pour war kaa jox 500000 moom mu taxaw ne 700000 la te moom xëy na am na yoo xam ne mën na suñ ko wax quoi maanaam Sénégal moo lëndamaay boo xam ne am na ñoo xam ne mën nañ taxaw waaw dafa bëggoon a dóor naa ma carrément 700000 la delloo naa décision carrément nag jox ko 500000 ndax dama ko ne woon 500000 boo paree léegi ma génne ko jox la ko xam nga après ñu bàyyi boobu noonu jàll ma toogaat nekk sama conscience tranquille di liggéey ba ñu ba déggaat benn affaire maanaam la 15 am na buy départ la 15 nag ma yàlla suñu borom def ma dogal maanaam ma dem dajeeg maanaam waa ji ñu gisante waxtaan quoi ci ay cadeau. waa ji en même temps. waaw non bokkut ak waajooju keneen. waaw ma dem toog ak moom wax ak moom ne ko man lii laa bëgg affaire yooyu noonu ñu waxtaan ci ba déggoo ci ay cadeau waaw. léegi nag bu ñu waxtaanee ba déggoo ci ay cadeau mu lañ maa laaj avance ma ne ko non avance moom du ma ko mën a joxe. waaw ndax ñun Sénégal lañ nekk te xëy na yàlla suñu borom dogal na bu dee benn fan sax génn nañ ko ci àll bi xam nañ li fi ne. comprendre nga. ma ne ko non avance moom mënuma kaa joxe damay bàyyi ba gis gaal gi. ma doog a fay sama xaalis. mbir bi noonu la demee. léegi bu ñu demee bu ñu war a quitté fii Dakar fii dem Kayar ñu ngi quitté fii samedi si guddi. samedi si guddi lañ fi déparé. ma yaakaaroon jour samedi boobu nag lañ war a départ ci guddi gi. après bu ñu demee ci guddi gi ñu ne nag carrément clients yi ñoo des. am na ñoo xam ne ñëwaguñ te dañoo war a jóge Tamba ñi Kaolack ñi Mali ay Mali ak Gambie fu ne la nit di doon jógee. après ñu ne nag carrément mënatuñoo dem tey si guddi gi samedi gi nañ bàyyi ba suba dimanche gi si guddi gi. après ci la ñu dugal ci benn bâtiment xam nga toogal ñu foofu ceeb xam nga ñu lekk toog naaj ñi ceene waxtaan. waaw bi ñu demee ba ay vers 1800 jëm 1h yooyu noonu ñu ne ku ne na nga préparé après ci lañ nekk di préparé pour war a dem. dëgg la comprendre nga après bu ñu demee ba war a génn am gars yi nga xam ne maanaam ñoo yoroon gaal bu mag bi nekkoon ci géej bi gis booy ne ci tefes bi maanaam xam nga booy dañuy ruube maanaam bu ñu gisee gaal comme maanaam affaire bi maanaam du logique quoi. maanaam voilà mafia la bu ñu ko gisee ndax ñu bëri jógee nañ fi dem Gueule Tapée paasuñu dara dañuy gis gaal bi muy dem mu taxaw ne carrément dañuy dem duñu fay dara ndax boo leen teree maanaam dañu dem yoole la bu ñu la yoolee yow sa 5 ans xëj na ci wala sa leneen. après booy ñëw du mat presque mënuma kaa compter sax naan dañuy dem affaire bi coow li bëri ñun sax heureusement mujj ñu woon na gën a si kër gi maanaam ñu yoroon gaal gi ñoo gis booy ñu taxaw ci tefes gi rek di xaar gaal gi. après ñu ñëw ñu ne carrément mënatu leen a dem tey ndax booy yëpp a ngi taxaw ci tefes gi naan dañuy dem comprendre nga. après ñu dugal ñu ci benn njaganjaay pour jéem ñoo làq ci biir dëkk bi mais bu ñu dugalee ci njaganjaay bi li njaganjaay bi di wër ci biir dëkk bi yëpp boo yaa ngi daw
ñii yor ay vélo ñii di waaw xam nga rek di xool kaar bi fu mu dugg. pour waaw pour mu ñu bu ñu pour ñun bu ñuy dem rek ñoom ñu ñëw. après ñu wàccewaat ñu dugal waat ñu ci beneen gàlle boo xam ne gàlle boobu mën naa ne xëy na waa ji moom tàggoolu waxul ak borom gàlle bi quoi. maanaam xëy na mën naa ne dafa doon nitam rek mu ñëw dugal ñu foofu. waa ji wàcc ay 3 heures du matin doon jaay ay café xaw ma ak ataaya ñëw bi ñu gisee sax dafa tiit dafa ubbi kër gi rek waaw ne waaw yii lan la ni affaire yooyu. après ñu expliqué ko moom mënul comprendre ne da ngeen di génn kër gi far la force. après ci lañ nekk noonu di négocier ak moom ba ki nga xam ne moom gaal bi ñu mujj kaa woo mu dem ñëw wax ak moom après ñu bàyyi ñu fanaan foofu. bu ñu fanaanee foofu nag bit set après ñu yóbbuwaat ñu ci beneen maanaam booy commencé xamawaat kër gi ñu ne ñu commencé di def ay seeni business yooyu waaw di génn di baagante xam nga Sénégal maam boo gisee benn affaire boo xam ne dañ koy tere da ngay dem woo sa morom ne ko lii am na fi affaire yooyu booy boo gisee dañuy doxee ci kër gi di jaabante rek nga xam ne ñii yaa quelque chose après gaan bi nag ñii commencé nañ xam kër gi ñu nekk nañ demaat ci beneen gàlle après par la suite ñu jël ñu yóbbu ñu foofu bu ñu yóbboo foofu nag ñu toog foofu biñ toogee foofu ba ay côté 14 heures yooyu noonu 14 heures après ñoom ñu ñuy jël par ñaar di dox ak yow ba tefes ga ca filaawo ya waaw biir àll ba waaw day xam nga lu mat ay 97 personnes wala lu mat ay waaw 97 la mais nekkuñu woon ñun personnellement ñun nekkuñu woon comme maanaam groupe bi yëpp ñoo nekkoon ñii dañoo nekk fii ñii nekk beneen waaw dañ ko xaaj ndax ñooñu mbooloo boobu yëpp boo ko bàyyee ci kër ñoom dañuy xam après kii day ñëw jël 5 personnes mel ni ñuy ànd waxtaan génn ak moom ci tefes gi yóbbu ñu ca filaawo ya noonu la ñuy def ba affaire bi yëpp jeex maanaam mbooloo bi yëpp jeex ñu toog foofu lundi bi si bëccëg boobu taw am na taw boo xam ne lundi xaw ma egg na Dakar wala taw boobu ci ñun la jeex tàkk barki Seexul Xadim taw boobu ci ñun la jeex tàkk waaw sama dem gi noonu la demee mais Xadim bi ngeen commencé jóge foofu dugg si biir géej gi ndeysaan Xadim dégg naa boobu neex na de waaw non moom boo bëggee dégg moom maam buñ la nee am nga fit rek damay jàpp ne maanaam da nga war a dugg foofu ba pare ñu ne la am nga fit wala amoo fit am nga fit moom yaakaar naa buñ la ko nee nii rek maanaam xamagoo ci dara mais am na guddi yoo xam ne nii jàpp naa ne man sama vie jeex na quoi man personnellement toog naa nii si gaal gi ne loo garaawut lu am yàlla suñu borom la mais jàpp naa tey dama war a dee man loolu laa jàppee woon sama life bi sama dund bi jour boobu guddi googu yàlla mi ma tiim xam na ne yaakaaruma woon si àdduna damay dundaat ndax yaakaaruma woon ndox bu toll noonu dina dem bay dóor ay vague yoo xam ne nii da ngay dem ba naan maam affaire bi boo ko expliqué maam ku xamut day yaakaar ne maam li ngay wax nii c'est faux quoi wala muy naan loolu mënta am barki Seexul Xadim mais am na guddi goo xam ne nii yàlla suñu borom moo ñu suturaal mais da ngay dem ba sentir maam yow fi nga toog ndox maa ngi dugg ci gaal yi rabor bi yëpp commencé woon na di dugal ndox da ngay ñes da ngay as gaal bi mu mat 30 minutes balaa ngaa toogaat muy yëm fii ci yow booy di nekk ci biir ndox bi di nelaw ndax coono lekk bi doyut suñu lekk bi doyut woon naan bi da ngay naan tey si ngoon ci suba si barki Seexul Xadim ni wóor nga koy def balaa ngaa naanaat ngoon jot benn yoon ngay lekk maanaam tey kii xaw ma couscous lañ koy wax xaw ma lan mooy yooyu di gaay di jaay fii ci soo yeeg ñoom seen su weex loolu noonu dañ lay defal dañuy def paan def ci ndox bu tàng sotti ko ci waaw mu fonki waa affaire yooyu noonu ñu def ci meew ku ne ñu jox la kopp boobu ngay lekk balaa ngaa lekkaat suba waaw dem bi moom xawoon naa difficile lool mais nag sant nañ yàlla quoi comme delluwaat nañ suñuy njaboot waaw delluwaat nañ suñuy famille ba ñoom ñun ñuy gis waaw noo doon moom bi nga nekkee si biir affaire bi demee noonu yow ngay xalaat yow sa adduna ak sa yow ndax yow borom non dem naa ci biir nag dama rëcc quoi dem naa bu ñu jëlee ci gaal bu ndaw bi ba ñuy dugal loolu noonu mën naa ne bu ma doon yàlla suñu borom dama yëkkati sama bopp rek teg ma sama kër fii ma nekk nii ndax xam naa jamono yooyu jaaxle naatu leer na ma ne joxe naa sama 500 000 obligatoire dama war a dem 500 000 bu ma ko mënoon a jox jour boobu noonu damay tourné damay jël taxi daw ñib si ndax boobu ñu ngi ci tefes gi guddi gi lëndëm na lëndëmaay boo xam ne doo dégg dara lu dul maanaam géej gi nu muy wax rek da ngay taxaw di xool ba sa bët fu mu yem nga xam ne lii nii maanaam xes ngaa joxe sa 500 000 mënatoo tourné bi ñu jëlee ci gaal bu ndaw bi pour ñu yóbbu ñu ci gaal bu mag bi rek foofu noonu rek
foofu noonu rek garaam non foofu noonu rek beneen affaire la quoi. Issa nee na foofu garaaw na de. waaw foofu moom tiit naa. foofu moom tiitaange boo xam ne nii man mosuma dugg gaal maam bu dul Gàmbi gii may dem fii yenn saa yi. di xam rek business bi jéggi bag beeg te loolu du yàgg sax nga wàccaat. mais loo xam ne maam def nga ko 3 jours ci biir ndox mi di fanaan di xëy di yendu mais bi ñuy yóbbu ci gaal bu ndaw bi moom vraiment boobu moom tiit naa lool wax dëgg fa yàlla dëgg rek la bëgg boobu moom yéeme na ci man lool. ndax boobu moom gaal bu ndaw la xam nga gaal bu mag bee da ngay gis nit ñi sax waaw sa xel di xaw a daleen saay mais gaal bu ndaw noo xam ne da ngay toog mu mel ni luy naaw luy di def ni ak yow saay da ngay jafandu fii waaw di woo yàlla suñu borom nag ba xam ndax waaw. di tudd yàlla waaw yow non affaire yi kay beneen affaire la yow billaahi. ndeysaan. noonu la demee woon nag. waaw bi nga nekkee si gaal bu ndaw bi muy dem mu leer na le fi nga jëm bii am naa boo ma doo ñëwaat ana Europe wala ñu jëm xanaa déggoo li ñuy xaw ma yaale lañ koy wax xaw ma yaale nañ ñëw yaale foofu laa déggee affaire boobu quoi nañ ñëw yaale gars yi balaa moo gën a guddi gars yi ba ñu fekkee fii dañuy kii nañ ñëw yaale man it ma jàpp rek nañ tagaro yaale yooyu tagaro yaale yooyu man loolu laa doon wax rek lam booba maanaam xes na génn naa te maanaam sama famille ñoom xamaguñ ci li ma nekk damay dee ñu xam ne dee naa wala ma ñëw comme yow bi ngay dem non bi may dem jàpp ma woon ne sax man damay dem rek maay dem mais maanaam dee laa gënoon a gëm ne maanaam egg man sama gis-gis loolu laa defoon bi may dem dee moom a gënoon a ma jege ne maanaam damay egg Espagne ndax loo xam ne nii yow 3 jours yaa ngi koy daw benn yoon nga gis bato ci loo xam ne géej bi da ngay xool ba sa bot yëm amul lenn looy gis lu dul yow ñi nga nekkal ci biir gaal bi non loolu dafa yéeme nga xam ne lii maanaam bu yàlla suñu borom ñëwoon fii amul fooy mën a jafandu wala leneen loo xam ne mën nga kaa def bu sooy sa bopp jamais te mën naa ne géej bi ñu nekk nii géej bi garaawul xëy na mën naa ne soriwuma noonu sax ndax mais ku daw 3 jours yaa kii sori xaw ngaa sori. dégg naa kay sori. xaw naa sori ndax lundi ci ay 0 heure la départ ba mercredi ay 2 heures lañ ma jàpp daa mel ni. te ñi ma jàpp fanaan nañoo ak man yendu ak man doog a egg si Dakar fii kon xam nga ne maam te jàpp naa maanaam ñoom fi ñu jàppee sax duñu waruñoo jàppee foofu waa Sénégal fi ñu jàppee. maanaam sama gis-gis xaw ma géej bi fii la yem ak ñii ñoo am ñii ak léegi ñu am ñii mais fi ñu jàppee non waruñu woon a jàppee noonu ndax gaal boobu daw 3 jours yow nga fekk foofu xaw ma daf ñoo topp xaw ma nu mu demee noonu mais nu mu ñu gaawee jàpp moom. man daf may yéeme quoi gars yi ñoo leen ndax dégg naa am na ay avion bi leen kii. waaw am na avion boo xam ne ñëw na ba tiim ñu def baaw jéem a def nii rek continuer maa ngi naan avion bii maanaam dafa jëloon yoon mais dafa mujj a tourné ba ci ñun tiim ñu def nii tourné sama xel ca la ñaawee ne maanaam lii nii. waaw boo moytuwul ñu am problème quoi waaw mbir bi noonu la demee dem gi moom wax dëgg fa yàlla métti woon na lool méttiwaay bi nag maam taxul ñuy naan comme li gars yi di wax ni ak suñu gaal yi xar naag gis naa damu ci biir ak dañ maa mat ak fii ak yàlla suñu borom xam na ne loolu amul suñu gaal moom demoon nañ boo xam comme passager ngeen rek comme voyage rek waaw dem nañ suñu gaal bi dem nañ boo foo xam ne maam dañoo mel ni ñu bokk ndey ak baay ñoo bokk lépp da ngay jël mbuusu ndox ni maanaam sa put bi na tooy rek da ngay def nii rek jox keneen mbuusu ndox bi 4 personnes wala 5 mën na cee naan guux rek ngay def sa pot bi na tooy rek nga joxaat keneen ñun noonu lañ ko jàppe woon cigarette bi da nga koy jàppee ci bopp bi ba ci geen bi presque kii day ñam tuuti jox kii ñam kii jox kii affaire yooyu noonu noonu lañ ko jàppe woon waaw mais nag lépp nag bëggoonu teral suñuy waajur ak réew mi nu mu metti nii ndax boo nekkee responsable am ñoo xam ne dañ la yaakaar am ñu ne sa ginnaaw maanaam lu bëri ngi nii maanaam boo ko deful rek sa laayaf mënoo cee génn ndax yàlla suñu borom mënoon naa dogal bu ñu demee ba egg foofu situation yi mën naa changer quoi mais boo bëggee dégg-dégg jamono ñu nekk nii barki Cheikhul Khadim réew mi dafa métti. réew bi métti na métti waaye boo xam ne surtout maa ci zone yi. yow da ngay am jabar am doom am waaw sa famille ñëpp yaakaar ci yow mi nga xam ne yow dañoo yaakaar ci yow da ngay dem yaakaar ci nit pour maanaam mën a am li nga nekkee quoi. mais Khadim 500 millions yooyu nga jël dugal ko si gaal bi. est-ce que gënul woon nice nga jël ko financé ko. non nga financé ko sa jabar sax boo amul temps boobu 500000 boobu du tous fii ñu nekk nii jamono ñu nekk nii. yàqu du dara. 500000 du dara barki Cheikhul Khadim du dara 500000 boo ko téye woon yow mii di wax ak man maanaam 3 jours 4 jours boo moytuwul di nga lekk 150 000 wala 100 000 man sama soxla ëpp na loolu man 500000 sama soxla ëpp na 500000 jamono yi ma nekk nii man li may programmer sama dund bi romb na ay 500000 ak i millions. xëy na nag yàlla suñu borom mën naa ñëw quoi
mais nag ay xale lañ te gëm nañ ne maanaam bu dee liggéey may rek yàlla suñu borom dinañu dimbale sàcc ñu feeñ ñu taxawaaluwuñu nag ak lu mënti am it ñu xam ne ndogalu yàlla suñu borom la rek mais bu dee ñefekat ak liggéey ñun ci la ñu yaree ci la ñu màggee ba nit ñu toll nii xëy na nag suñu borom dafa ne sabab lu leen ma may leen mais sababu lañ mën mënuñoo yëkkati suñu bopp di ñu may xaalis wala du ñu defal teraanga noonu la demee quoi. mais Khadim si biir gaal gi bi nga demee ba si biir yaakaar naa am na ay say rakk yi nga àndaloon. waaw am naa sama ñaari rakk yoo xam ne samay doom baay lañ. waaw sa ñaari rakk yooyu bi affaire bi taree si biir. non ay góor lañ non Aliou du góor la maanaam sama benn rakk bi ñu naan Aliou kooku moom jàmbaar la ndax dem naa ba ci biir gaal bi vraiment dañu waxantee dëgg dem naa ba saali quoi maanaam du saali boo xam ne ay jooy man du ma jooy ak lu mu métti métti du ma jooy. mais saali bi day di loo xam ne maanaam yow gaal bi nu muy yëkkatiwoo ba ci kaw di tegu ci suuf nga dégg nu muy naan xiic affaire yooyu. waaw bu ma toogee fii du ma doy damay dawaat dem fële ca kaw bopp ba bu ma doyaatul ma jàpp buum mi nga xam ne moom lañ takkoon waaw maa ngi koy romb bu fekkoon ndeysaan mu tëdd ci biir ndox mi di nelaw moom maa ngi koy Aliou da ngay nelaw moom mu may ree mu may xool di ma ree maanaam lépp lu may def ci biir gaal bi geste yi may def. maanaam moom mu ngi tëdd di ma xool di ma ree quoi te xam nga defal leen dem doo ko xam. mais ni may baagante am na benn maman boo xam ne 3 heures du matin gaal bi def na ndox ñun fi ma tëdd nii dama sentir ne sama taat baa ngi tooy ci ndox mi. après ñu naan nges leen gaal gi as leen gaal bi xaw ma nges xaw ma as leen gaal bi as leen gaal bi. ma jóg maam ñoom ñëpp ñu ngi nelaw wallahi wala si après ci laa jóg jël xam nga si yooyu nga xam ne dañ leen di dagg. maag benn Baye Fall. waaw xam nga rek ci guddi gi. ñoo ko defee presque 2 heures ba 4 heures moins. barki Seexul Xadim te da nga tëddaat léegi rek pendant 30 minutes rek ndox mi commencé di dugg suñu gaal bi moom vraiment yaatu woon na lool mais jàpp naa ne. waaw man xaw ma gaal nag mais gaal bi nga xam ne maam yaa ngi daw gis mu commencé di dugal ndox ci raboor yi. mu nga gis muy ñëw normal nag laa la wax de mais comme du ndox bu bëri boobu noonu mais da ngay gis mu leer na ne lii bu yàggee mën naa jur jee quoi waaw ndox baa ngi doon dugg. waaw mais nag muy loolu sant yàlla quoi sant yàlla. ndax mënoon naa gën a métti nii. sa beneen rakk ji nee na ma Khadim daf ma doon rëy. Isa. nee na ma gaal bu demee ba si kaw wàccaat. Khadim mu ne ma man de maa ngi ko jàppee woon yàlla tif rek. waaw yàlla suñu borom rek yàlla tif rek laa doon woo de ndax xam naa ne jamono googu gaal gi kenn talut sa morom. ndax géej gi yëngatu na yëngatuwaay boo xam ne ak ngelaw gi maanaam xaw ma da doon taw man maa ngi doon tëdd nii mais nee na ma maanaam vagues yi ñoo doon dugg si biir quoi. mais man loolu dama jàppoon taw la ndax man maa ngi sangoo woon benn permis. benn mbuus quoi toile moom laa sangoo woon noonu mais maa ngi dégg muy naan sararat sama bopp bi mais xaw ma woon ne taw la wala du taw. mais guddi googu moom vraiment xaw ma desoon na beneen guddi wala déet de waaye boobu moom bu naroon desaat beneen yaakaar naa damay cëppeelu quoi ndax boobu moom affaire yi nu muy wax. ak maanaam ni nga yow da ngay toog benn place nii mais da ngay jow ba da ngay dal ci keneen kale. parce que Cheikhul Khadim mu yëkkatu ngeen def nii yëpp ñëwaat nii teguwaat ci suuf mu mel ni maanaam mu mel ni non man de wax dëgg fa la. mais yow bi nga ñëwee feebaru sax. non bu ma ñëwee xam nga ma jàpp maanaam comme ni mu doon def noonu saa yu ma toogee rek dafa mel ni man maay kii quoi maanaam affaire bi dafa ma. waaw dafa ma jàpp ba bi ñuy jëlee marine bi ñu jëlee ba wàcc ñu fii. barki Cheikhul Khadim doog naa 2 jours yoo xam ne saa ma toogee maa ngi mel ni kuy kii quoi maanaam affaire bi dafa ma jàpp ba maa ngi mel ni kuy tëbaki dal quoi. vraiment nag ma ciy sant samay mag ñi nga xam ne maam waa Gueule Tapée ñoom ami yaay awasi gaa yooyu yëpp ñëw ndax boo xoolee mboolee bi ñu ngi nekkoon fii police daaf mais ñoom dañoo jël seen matuwaay indi ñu añ ba ñuy naan yéen seen mag yi lu ñuy liggéey barki Cheikhul Khadim ñoom ñu bàyyi seen liggéey yëpp ñoom ami sama rak bi nga xam sama mag bi nga xam ne moom laa topp. vraiment bëggul lenn lu ma métti maanaam lii ma def nii rek yëgu moom kenn yëgu ko ci ñoom mais lu mu métti génne nañ seen sarax ñoom ñëpp di woote ay mara man jàpp naa Khadim jaaraat kenn bañu ko quoi mën ngaa ne jikko bi nga bañ mais personnellement man defuma nit li may mën a bañe man sama àdduna mais ñooñu moom mention spéciale sama mag ñooñu samay doom bàyyi ñëw nañ keroog daaf lijjante añ ndekki jëndal waa ñi nga xam ne xoolal 97 personnes nga jënd ay mbuusu ndox ñëw indi leen bu la neexoon nga ne sama rak bi rek laa koy jëndal mais ñoom dañoo ñëw taxawuñu ñoom ñëpp ma leen di sant bu baax a baax. ndeysaan métti na de. yàlla baax na. man de sama yaram yaa ngi daw sax. non. waaye yàlla baax na de. waaw ginnaaw bi ñu jógee foofu aussi naka ngeen def ba ñu jàpp leen indiwaat leen.
ñoom bi ñu ñëwee dafa amoon problème wala ñoom dañ leen doon araftu di leen door wala. waaw bi ñu toogee daal ba avion boobu ñëw wër ñu après dem ñuy daw ci biir ndox mi daw bi ci biir ndox ba gis ko muy ñëw nole lu sori sax mu ñu sori woon lool di ñëw di daw lu bëri nag après gars yi di naan lii marraine bi la man xaw ma sax marraine maa ngi koy doog a dégg. ñu naan ay marraine bi la man maa ngi jàpp ne marraine waa Maroc la wala leneen mais. Sénégal ak fi ñu nekkoon fu mu nu mu soree. am naa dañoo woote. am naa ñoom ñoo woote. après ñu fekk ñu foofu ba ñuy jàpp nag dañ doon bañ. ndax ñoom gaaw ñoo tourné ñun dañuy ñëw ba nar ñoo jàpp rek suñu gaal di tourné ñoom dañuy tourné balaa ñoo tourné waat ñu jëlaat beneen yoon waaw noonu lañ di def ak ñoom di def ak ñoom mais li ñuy def ak ñoom ñooñu yëpp ñu ñuy filmo di vidéo yéeg ci kaw naan taxaw leen affaire yooyu noonu après bu ñu ñëwee nag bu ñu demee ba xam ne lii daal cool na maanaam dem mënatul nekk quoi après ma ne gars yi nañ taxaw waay moo gën maanaam ñii mën nañ laa mbëkk wala maanaam ñu def ci yow loo xam ne nii saa waay mooy loolu. to comme yàlla suñu borom def na yaa ngi dund ba léegi lii waru tax maanaam ñu jàq sa vie bi quoi maanaam nañ taxaw bu ñu ñëwee ñu jàpp gars yi dinaa non non booy séeréer bul wax loolu affaire yooyu noonu. ma ne non moo des dañ taxaw rek bu ñu ñëwee après ci lañ ñëw naan ni ñun ay Sénégalais lañu comme yéen taxaw leen ñu wax ak yéen ñu ne leen carrément dimbale leen ñu ngeen bàyyi ñu dem ndax boobu nag xalaatuma dara nag sama 500000 bi ma ñàkk noonu laay xalaat. ndax 500000 jamono yi ñu nekk nii dafa kii de. dontu bëriwut sax nag waaye nag wéccet la quoi. waaw boo ci jàppoon ni mën ngaa faj sa soxla. après ñu jàpp ñu indi ñu dugal ñu seen marraine bi daal yóbbu ñu port gi la ñu wàcce. waa mbir bi noonu la demee waaw. bi ñu leen wàccee pour dañ leen yóbbu police. waaw daaf fii fi ñu defaree quarante yi. fii daaf waaw avenue Malick Sy bi quoi. fi ñu defaree quarante fa la ñu yendu ba heure yi non ay 18h waaw ay 18h yooyu noonu lañ fi jógee. waaw ndax ñoom enquête nañ ñu daal loolu la métti woon ba ngay dugg ci ndox mi. ban responsable nga am nga jabar am nga doom dañ lay questionné rek. di laaj la waaw boo laajee ba pare rek après ñu bind benn dossier tey ko ñoom bàyyi la nga dem. laajoon nañ leen seen numéro téléphone. waaw. yow sa numéro téléphone carrément duñ la ko doo leen ko jox mais sa numéro bi nga xam ne kooku buñ ko woowee jot ko man sama grand bi laa joxe woon numéro Ousmane Sène ñiig li waaw moom laa joxe woon numéro pour biñ ko mënee woo te jot ko ndax kooku moom sama kii la quoi. def nga jàppoon ne da nga defoon erreur ndax sa yow borom njaboot nga am. waaw dafa leer déggoo li ma la wax ba ma demee ba dugg si biir bi laa xam ne bu ma demee ba dugg si biir ndox mi laa xam ne risque bu mag laa def. mais góor dëgg boo bëggee doon dëgg góor da ngay risqué jamono yi ñu nekk nii boo ñemewul maanaam sacrifice sa bopp dara doo ko am ñu naan dugg na fi léegi bu ma eggoon nii yàlla suñu borom mën naa soppi affaire yi. to ci risque laa ko jëlee. ñiy jël vol bu boobaa amaana mën nañ laa mënal dara liñ mën a faj mën nga kaa faj en tout cas ñoom fi nga jaar ak fi ñu jaar bokkul mais yàlla suñu borom mooy namm ci mbir maanaam. destin day am ci doomu aadama ak lu mu mënti demee rek yàlla suñu borom bu namee ci yow dara ala kulli xaal foo nga def ko mënta ñàkk yàlla suñu borom moo ne woon dinaa dugg ci ndox mi dugg naa ci te bi may dugg ci nag yàlla suñu borom ne woon na du ma ci dee aux jamais nag kenn xamut mais mooy loolu de ñun ba léegi nag amul découragé léegi nii boo ma joxoon 500000 bu subaa ma dem ak li nga daj foofu barki Cheikhul Khadim damay dem ak li nga daj boobu yëpp. waaw boo ma joxoon 500000 tey ma dugg ci gaal bi dem. waaw. Khadim yow mii. léegi nii boo ma ko joxoon. gars yi war nañ laa dégg. bu subaa mu dem. Khadim puisque l'émission tire à sa fin xanaa dañuy gën a ñaaxaat rek ñi nga xamante ne ñooy ndaw réew mi. di woo aussi mbokki autorité yi ñu gën a jàppale ndaw yi bu baax a baax parce que ndaw yi ñu ngi jël ay risques di dugg si gaal gi te loolu te ñoom ay boromi njaboot la ñeneen ñi aussi ñoom lañ seen waajur yaakaar ñu war leen a jàppale vraiment kon tey jii bu loolu amee nekk benn phénomène bi nga xamante ne xale yi yëpp a ngi profité pour bëgg a dem si gaal yi te loo wóorul am na ñu bëri ñu siy dee kon dafa jot aussi les autorités jël seen responsabilité jàppale ndaw ñi liggéey bi ñu yokk ko aussi vraiment ñu jàppale leen ci anam bi nga xamante ne moom la ñu bëgg moo gën a baax en plus aussi bu fekkee xale yi dem nañ ci biir géej gi aussi ba ñu jàpp leen yaakaar naa nguur gi aussi retour question yooyu nga xamante ne moom lañ leen di laaj
war nañ leen jàppale si loolu nga xamante ne moom mooy seen liggéey pour ñoom bu ñu amati courage su dem parce que ñi nga xamante ne jël nañ leen ñëpp waxtaan ak ñoom aussi au retour dañuy waxaat ne bu ñu gisaatee gaal dañuy dem te loolu aussi erreur la te loolu aussi autorités yi aussi war nañ ci jël seen responsabilité bu baax a baax ba xale yi am li nga xamante ne moom moo leen mën a toogloo fii waaw Khadim puisque émission bi mu ngi jeex dañ lay jox rek nga wax sa dernier mot yi nga xamante waaw ndeysaan maa leen di sant bu baax a baax yéen Lesa TV Ndungu Njaan mooy li ma leen wax léegi rek encore une fois vraiment seen liggéey rafet na trop ndax maanaam yéen a ngi taxaw booy bu baax a baax ci loo xam ne maanaam moom leen seen bànneex ak seen naqar yëpp ku ci am bànneex ak naqar yéen a ngi taxaw seen côté ñu ngi ñaan yàlla suñu borom nag maanaam bu dem ba doon ay rajo gi télévision ba nga xam ne ñëpp mën nañ cee xet ndax maanaam ay doomu ngu ñaan lañ kenn mënul dem bàyyi sa morom waaw li may wax zone si nag mooy maam nañ gën a góorgóorlu ci liggéey te xam ne yàlla suñu borom maanaam du jeexal ay mbiram lépp lu mu ndam ci jaam ji rek maam da koy def waaw dem nañ daal ñëw nañ sant nañ yàlla waaw ndax li ñu yóbbu woon du sàcc du fen du dara demoon dóori waar rek moo ñu taxoon a jóge fii di dem mais aussi it maam métti na métti waay boo xam ne it maam ñun ñëpp nañ gën a toogaat daal maanaam ku bëgg a dem it aussi du ma leen carrément demal ndax man bu dee benn fan sax def naa ko ci métti na métti waay boo xam ne lool maanaam dee moo gën a jege kenn maanaam nga egg kon maanaam ku ne na nga bàyyi sa xel ci loolu noonu quoi waaw diw dem na egg na nag yàlla suñu borom moo ko nam diw dem na gaañu na yàlla suñu borom moo ko def mais quelle que soit la situation rek moom ñun nañ gën a xoolaat suñu bopp bu baax te yenante jàmm ñun ñëpp suñu borom defal ñu taw fi ak tey rek. sa yaay naka la dundee. waaw mère Diouf mère ndeysaan man bi ma duggee ci gaal bi ci guddi gu doonu sama xel nekk ci ni moom lool man am naa jabar am naa doom barki Seexul Xadim amul kenn ku ma ci xalaat ci ñoom man sama jabar bi may dem sax waxuma ko damay xam ne aussi bu ma deewee rek maam ñu jël keneen jël rek wala waaw mooy loolu li yàlla def rek ñu xam ne moo gën mais li ma gënoon marqué ci guddi gi rek mooy mère sama yaay man moom laa doon xalaat ba jour bi ñu marraine bi jàppee bu ñu demee ba am raison rek laa ko woo automatiquement ne ko mère may nañ si jàmm mu ne ma waaw ma ne ko yàlla suñu borom de def na la gan ñu ngi nii di ñib si mu ne ma alhamdulilah lii la ma ci tegal après ci la waaw du sama téléphone laa ko woowee sax ci benn waay laa aboon téléphone mais ñoom ñëpp ñu ngi woote ci numéro boobu noonu fu mu nekk fan la jege yu kenn xamul xam nga ndeysaan boo nekkee taaw bu góor xam nga rek am ay mag yu jigéen muy loolu ñoom ni ñu lay bëggee sax yow da ngay dem booy naan non noonu sama famille noonu la mel ci man ndeysaan noonu la demee xam naa ndeysaan jom boobu moo la jàpp wallaahi moo ma jàpp barki Cheikhul Khadim man lépp lu ma mënti am sama àdduna rek man naa sama yaay nañ xolam na sedd ci man quoi man lépp amul jabar amul doom amul kenn lijjantewuma kenn sama yaay rek man kooku noonu ba ma ñaanalee rek man dara du mu metti ci àdduna man loolu rek man sama yaay rek billaahi wal kitaab du rak du yaay du papa yaay sama yaay rek man sama yaay moom mooy sama lépp te lépp lu may jaante ngir moom la wallahi wala sim non dañu war a jàppale nag bu ñu waxantee dëgg maanaam affaire bi métti na métti waaye xam ne il faut maanaam nit ñi dugal seen loxo quoi wallahi ndax da ngay nekk responsable lu bëri war sa kaw mais yow pour nga waaw non dafa métti quoi bu ñu waxantee dëgg yow mënoo soutenir dara yow boo xoolee taxi bi instant ni cak-cak yaa ngi daw teer baa ngi daw xaw ma bertee lañ koy wax ma mu ngi waaj a daw mais léegi ñun ñi taxi fa ñu jàpp wala ñu dawali sareet rek bu dee loolu lañ bëgg ñaam ñu dem dawali sareet wala leneen ak loo xam ne maanaam mën nañ cee jàpp ne taxi bi moom li ma ci gis nii si kanam tuuti day yàqu quoi ndax boo demee bu ay yàngoo dugg si ay particulier ñëw di yàngoo yow suñu liggéey bi moo yàqu wallahi wala asim suñu liggéey bi moo yàqu ku ko waxul nag xamoo li ngay wax yow da nga doon xëy liggéey 40 000 50 000 c'est impossible maman yu nekk nii pour nga liggéey ko muy li ma la wax léegi rek da ngay wàccaale 10 000 ñu woon a soxla 20 000 da ngay abaat 10 000 teg ko ci doga mbaay liggéeyaat suba 10 000 boobu nga wàccaale woon nga joxe ko bor avec ça ñu ne réew maa ngi dox dara doxu fi bu ñu waxantee dëgg. côté de Ngoundiane bi nga xamante ne foofu nga jógee foofu nga dëkk aussi. ban appel ngay woo autorité yi comme le maire de Ngoundiane lan nga yaakaar ne mën na koo jàppale taximan yi wala jeune Ngoundiane yi. waaw ñu jàppale leen rek ci anam bu mënti doon rek ñoom nañ gis ci bopp ci loo xam ne maanaam ñoo xam lu ñu leen mën di jàppale mais maanaam zone yi Ngoundiane yi maanaam boo bëggee dégg-dégg nag ñu ngi sant yàlla ñoom ñëpp
amul ñun ñëpp yow mi am nga dara man am naa dara keneen am na dara mais bu dañu ñaan yàlla suñu borom bu yokkoo ñu jël autoroute ci Ngoundiane yi ñoom ñëpp Assane Dabaak Mbay Seen xaw ma Assane Dabaak Mbay Sarr Mbay Jon ñoom ñëpp moo ñi mbay su gaa yëpp bàyyi ñu leen kenn maanaam fu ñu mën a jàpp ci booy yi dugal leen ci entreprise yeeg ñoom seen ba ñoom ñu mën a gis seen bopp rek nañ def loolu ndax boo bëggee dégg-dégg métti na ci ñun méttiwaay boo xam ne mënoo koo wax mënuñu di saali quoi ndax mais nag dañuy sant yàlla ndax buñ la nee métti na du méttiwaay boo xam ne du tax maanaam doo lekk doo naan ñu ngi lekk ñu ngi naan am nañ lu yàlla suñu borom may suñu poos sant nañ bu baax nag mais nag boo bëggee dégg-dégg autorité Ngoundiane yi war nañu taxaw jàppale zone si Ngoundiane yi carrément ba ñu xam ne ñii jàppale nañ leen ndax boo xoolee élection xaw ma nuñ koy waxati sax bu jotee boo yëpp ay ñibbi Ngoundiane dem vote ji man mii di wax ak yow sama yaay ci Mbay Jon la nekk ak leneen loo xam ne maa ne suñ ko wax waaye man boo bëggee dégg-dégg gisuma sama bopp man damay wax te dëgg te yàlla tax nit ku ne boo toogee ak sa bàmmeel nga toogal maanaam dangay wax dëgg te yàlla tax man gisuma sama bopp man amaana nag am na ñu ko gis mais man vraiment gisuma sama bopp waaw du loo xam ne dañ ma koo jox du loo xam ne dañ ma koo may ma lekk ko du dara waaw man gisuma sama bopp te dañoo war a taxaw carrément jàppale zone yu Ngoundiane yi ñoom ñu di mën a réussir seen bopp c'est ça le problème quoi. waaw am na solo kon mbokk internet Légende TV lii lañ amoon tey waa Légende TV de Ngoundiane seet si woon bi ni jàmbaar Khadim xaritu ñëpp au côté de Ngoundiane ndeysaan maam kontaan nañ si yow bu baax a baax di leen naan rek c'est la Légende TV de Ngoundiane télé askan wi la voix du peuple lépp li nga xamante ne mu ngi yëngu au côté de Ngoundiane ak Sénégal warngal këpp ñun boo ñu contacté si numéro bi nga xamante ne mooy daw ci suuf rek incha allahu rabi dinañ ñëw couvrir ko wane ko nit ñi gis ko ndax loolooy suñu liggéey te vraiment Ngoundiane moo ñu soxal waaye Sénégal moo ñu soxal kon ñu leen di jox rendez-vous incha allah beneen yoon jërëjëf.